dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ nag yéenekaay xëy doo ñoom ñëpp nag xëy nañ seenu xëy bu njëkk nag daal dee fësal nag li nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang daanaka etu yéenekaay yu bëri nag ñoom ñoo sax xëy na ci faax nag Témoin Quotidien xëy dikkaat nag ci procès en appel pour diffamation nag Sonko nag yéenekaay bi ne laal nañ ko waaye kuuleegul nag ndax jàpp na ne lañ ko daan am na loo xamante ni si mun na koo yàqal ndax juróom benn weer yoo xamante ni si du ko dal dee tëdd waaye yéenekaay Témoin di témoigné ne nag na nit ñi di xalaat nag amul ci moom ndax yéenekaay bi jàppoon nañu bëri dañu jàpp ne fi mu toll nii moom du mun a bokk ci élection présidentielle waaye yéenekaay bi ne loolee amagul de ndax am na ci loo xamante ni si leeragut ci bopp nit ñi yéenekaay bi dikkaat ci leneen ak Barthélémy Dias bi nga xamante ni ki démb nag daanaka weddi na bu set wecc ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko diggante boobu nag daanaka fi mu toll nii safara ak caas la daanaka jegeetuñu bés bi le jour nag ne Sonko en danger gannaaw bi nga xamante ni si échappé na article 29 nag moom Sonko moomee daal dinaa daanu ci article 30 bu code électoral Ndiaga Sylla nag ne verdict boobu mën na entraîner ab privation temporaire jëm ci droit de vote am nag ak li nga xamante ni si moo di inéligibilité ma nag laataa ñuy xaar nag pourvoi bi Mimi Touré ak Déthié Fall ñoom ñëpp nag ñaawlu nañ ak naqaru li nga xamante ni si moom lañ teg Sonko ni ki démb ndax jàpp nañ ne amut leen loo xamante ci tegee na ci yoon li tegee démb kay mooy leaderu Pastef boobee nag di Barthélémy Dias nga xamante ni daj naa soqi safara ni ki démb ci ko Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko nag nekkoon nee na d'accord na ci dialogue bi ci njëkk nag moom ak Khalifa Sall nag yéenekaay bi ne moom Barthélémy Dias mooy addu ba léegi ne nag la mu xamle moo di pare woon nañ ngir marché rek ci ay cadavre maanaam ci ay néew ngir doon candidat nee nag lu ëpp tour nag ci Yewwi Askan Wi nag fintoon yi dootuñu bàyyi kenn nag ñu yekk seen der lu mel ni xamee nag fintoon yi nag dañuy taxaw jaamaarloog moom Barthélémy Dias ni ci démb nag lajanoog taskatu xibaar yi yëkkati loolee direct ci news ne Sonko moom daan nañ ko juróom benn weer yoo xamante ne sursis la ak 200 millions yu mu war a fay nag Sonko mu ngay gën a sori nag li nga xamante ni moo di élection présidentielle yu atum 2024 jamono jojee naataangoom boobee di Barthélémy Dias nag daal di recadré Ousmane Sonko bu baax a baax ndax nee na nag Ousmane Sonko invité na ko ci forum boobee waaye Ousmane Sonko moo lànk bañ a ñëw te loolee nag jël na ko bu baax je prends acte noonu la ko yéenekaay bi xëy fësale yéenekaay bi ne Sonko nag fi mu toll nii ëllëgam nag lëndëm na lool nag yéenekaay bi ne Walf Fadjri ne Sonko nag fi mu toll nii nag gannaaw ba ñu ko daanee juróom benn weer sursis nag ëllëgam lëndëm na lool ci wàllum politique nag yéenekaay bi ne Barthélémy Dias nag ni ki démb yebbeeku na bu set wecc nag ci ko Ousmane Sonko yéenekaay bi di enquête ne Sonko nag fi mu toll nii doo au muy sës na rek nag daanaka booy xool nag la ko gaayee teg nag moo ngi tàmbalee métti nag loolee sax na tax bu am ay manifestation xamante jot na caa judu ñaari bus Dakar dem dikk ñu lakk leen ca Mbour poste bu Yamatooñ ñu lakk ko ak ca Ziguinchor nag ni ki démb Pikine UCAD ak Ngor tàng jër la def nag ci biir yéenekaay bi ne léegi ko nag ki nga xamante ni moom Mame Mbaye Niang yëkkati na ay loxo nee na nag si nga xamante moo di Sonko lépp lu ko dal ci kaw ba ci suuf moom rek mooy ki ko teg boppam l'observateur nataal Ousmane Sonko loxo ba dal gémmiñ ga mu mel ni ku jaax naka loolee la xëy fësal naka ak Barthélémy Dias mu yëkk lu mel ne xamee ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko ni ko démb naka mayut ko dara ab lu ko yekku rek da koo dal di fàtte 6 mois et 6 nag yéenekaay bi naka am loo xamante ni mu ngi koy njort Ousmane Sonko nag jàpp na fi mu toll nii la ñu daan Ousmane Sonko ndax mënu koo tere mu doon candidat ci élection yi nga xamante ni si ca la ñu jëm ci atum 2024 cay mim réew yor yéenekaay ne verdict boo xamante ni si sans surprise nag dans l'affaire Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang yéenekaay bi ne naka bettulu kenn nag ndax tragédie judiciaire dëgg la ñu daal di gis ndax yoon justice boo xamante ni tëddeewul njaaxaan tey tëddeewul njaaxaan ëllëg yor yéenekaay moom ne fi mu doon nii daanaka faagaagal Ousmane Sonko rek moo leen tax a jóg waaye nag gis nañ ne lépp la ñu bëgg a def nag amul leen loo xamante ni si teg nañ ko si yoon teg nañ ko si dëgg le quotidien yéenekaay ne dëgg ji kay fi mu doon nii daanaka booy xool nag moo di coalition Yewwi Askan Wi si jamono ji tumaranke dëgg lañ def nag jafe-jafe dëgg ndax ni ci démb ak léegi nag daanaka yëngal nañu réew mi nag gannaaw ko sotti Barthélémy Dias bi nga xamante ni da togoo def lu mu yekkut Ousmane Sonko da koo dal dee fàtte ñu ne déeta waaye daan bi nga xamante ni daan nañ ko Ousmane Sonko juróom benn weer ak 200 millions yoo xamante ni war na koo fay Mame Mbaye Niang yéenekaay bi ne naka daanaka Ousmane Sonko moom moo ngi gën a sori ndànk-ndànk rek li nga xamante ni si moo di tànneefu njiitu réew mi ñu war a amal ci atum 2024 léegi ko yéenekaay nee na si jamono jooje moom ndekki démb naka palais ba arène nationale la soppeeku woon ndax mbëri yëpp ñoom ñëpp naka daanaka ñu nga fa woon jojoonee naka daanaka Macky Sall dal dee déggee nag génne lu tolloo ko 500 millions naka waaye itam am ay diggé yoo xamante def nañ ko ci mbëri yéenekaay bi ne naka daanaka lu ci bëri nag ci VIP yi nag nekkoon nañ fa waaye nag absence bi ñu nemmeekoon moo di Tyson Yékini Ama Baldé Bombardier ñooñee amul kenn koo xamante ni dëgg na tànkam ni ki démb ca palais boobee nag Macky Sall ak mbëri nag fi ñu toll nii daanaka booy xool nag mburoog soow la ndax 500 millions la leen may laataa ñuy ñibbi cay mim réew ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg